suñu lancement mouvement la bu tudd Médina Suba buy combattre ñàkk xëy ak ñàkk faju ak ñàkk jàng ñu taxawal ko def na 3 ans teel a yàlla dogal ñuy doog a def suñu lancement. kon mouvement base bi social la gisuñu kenn ku dul Mame Mbaye bi taxaw pour jàppale ñu social bi moo tax ñu ànd ak moom nar a liggéey ak moom mais social la ñuy dox maanaam ku feebar mën a faju xale yi ku am bac ñu xool nu amee bourse ki nga xam ne jàng am na niveau amul mooy ñu xool ñu koy jàppale ki nga xamante ni deful dara ñu doog a xëy ki nga xam am na projet ñu xool ñu koy financé te Mame Mbaye taxaw na pour jàppale ñu ci loolu moo tax ñu ànd ak moom. lii compte lancement bi la mais dañ koy continuer parce que fas yéene nañ ko def ba ñuy magal daal waaw parce que commencement la mais amul fin. loolu moom seen combat la war a doon parce que lu ñuy xeex seen intérêt la ñoom parce que bu Médina développé ñoom seen ndam la ñu ngi leen ci woo ba pare di leen xaar ñoo jàppale ñu ci mouvement bi ni muy doxee mooy social bi amul leen lu ñuy combattre du dul social rek la ñuy xeex. maanaam dañ leen ko waxul nag mais si gox bi lañ dëkk mais kon dañ def lancement mouvement te ñoom dañoo am programme yoo xam ne ñu ngi ko doon def moo tax jot ñu ci waxtaan ak ñoom mais beneen yoon incha allah dañu yaatal ñëpp ñëw. li ma ciy sànni mooy mouvement bi li tax mu gën ñu intéressé ñun jeunesse beeg mag ñeeg kilifa yi fi nekk yëpp mooy social bi ci nekk quoi xam nga ku ne xam na ni jeunesse yi xale yi ñooy mag ëllëg quoi xam nga social bi surtout moom moo ñu ci gën a intéressé quoi xam nga booy fii boo gisee Médina booy yëpp ku ci jàng CM2 ngay egg boo paree CM2 dem defi tapisserie mu mel ni Médina tapisserie rek moo fi ne. autorité Médina yëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu ASC bàyyiwuñu politicien bàyyiwuñu kenn ku mën a ñëw daal xam di doomu Médina même booy doomu feneen boo ñëwee ñun ak ñu ngi lay accueillir les bras ouverts waaw. ku mën a ñëw ASC beeg politicien yeeg musicien yeeg waykat yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo. ñëpp ñu ngi leen di woo mouvement bi moom xoola social bi lañ ci jiital xam nga ku ci mel ni Mame Mbaye mi ngi dugal na ci loxoom ba ci biir di jàppale mouvement bi xam nga te dëkkul sax Médina mais ñun doomu Médina yi tamit xam nga musiciens yeeg ñëpp daal ñu ngi leen di xaar. xanaa di sant yàlla rek ak di ko rafetlu ñun nag mouvement bi social moo ñu tax a jóg dañu am ay xale ay suñuy doom suñuy jarbaat ak suñuy rak toog daal nekkuñu ci dara daal ñu bëgg a yëngu ñun daal social moo ñu tax a jóg social bëgg a ku ñu jàppale suñu njaboot ñu ñëw rek xool li nga xam ne soxla nañ ko ñu ñëw jàpp xale yaa ngi jàng maanaam ñii ngi ku nekk am nga ci loo nekk mais ñu gën ñu dooleel daal ñun loolu la ñu soxla ku ñu jàppale daal ñu jàppale la.